billahi mina seytaan rajim bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima wa radiyallahu ta'ala an ashabi rasulillah sallallahu la hawla wala quwwata illa billahi rasulil mursal lana basal mahdari wal ta'atufi bi nasratin ta'atna kon mbokk yi delsi nañ ci daara ashabu cheikh bi alxames nag jeexal nañ kii nañ boo xamante ni diggante ñaari ahmad yi ak ñaari cheikh yi gaa yi lii lu nekk na ma koy waxee ndaxte nabiyullaahi al nabiyul xaq rasulullaahi loo gis rek gannaaw dikk na ci biti rek am na ñaar ndax ram si tukul istay cheikh bi nga xam ne mooy cheikh rasul ak cheikh bi nga xam ne mooy cheikh wilaay bi ndaxte lu muy firi wax fekk bàyyi waxoon na ko alam tursili cheikh tijaaniya xaatiman wa alayta wa fawqa suuqal akabir doo yaay yoon cheikh tidiane mu sut sani chef du yaa ko def xakay mu nekk xaatiman wa alayta nga sotal ko kon ñetti rasul yi muhammadiya ahmadiya xilaafa ay rasul xaq lañ waaye benn rasul ba nag mooy rasul ak rasul yëpp nag ba tax buñ dikkee ñoom ñëpp dañuy tuddee rasul fële buñ dikkee ci nabi ñoom ñu tudd nabi yu buñ dikkee ci wali ñoom ñu tuddee wali yu buñ dikkee ci xalifa ñoom ñu tuddee xalifa waaye nag nañ taxawee nag mooy dikk leeral bi kon nag lii moom teel na ko tey misri fan la jëm mbokki des nañ ci bindu Seyda Xadijatu Juuf ci bindab lettre misri mu bàyyi misri mu bàyyi bàyyi des moo foog Cheikh Tidiane misri mu am misri Cheikh Tidiane am ali mu am ali waaw noonu la ko defee ali moom ali waaw seetal Cheikh Tidiane am ñaari Muhammad moom mu am ñaari Ahmad waaw Mouhamadou Kabir ak Mouhamadou Fakir Mouhamadou Habib yëpp ñaari Mouhamad la xam nga dëgg moom mooy bàyyi ñaari Mouhamad kii moo nekk bàyyi ñaari Ahmad c'est lii rek al aq sa xiix yow soo mbokk yi nga xam ne yaay yow laa bokk ndey ak baay ñoom nag bu ñu waxee sama mbokk bi nga xam ne dafa am ko xam ne da ngeen bokk baay rek te bokk leen yaay kooku moom doom bàyyi nga koy wax kële nag ngeen bokk ndey rek nga ne ko doom yaay rek kii nag nga bokk moom ndey ak baay kooku moom lañ tuddee ci arab shaqiq ñun nag buñ ko wax rek ñun sama frère rek la ñuy wax sama mbokk la waaye li lañ séparé wo Seydi Abdoulaye Rabbani gis nga Abdoulaye Rabbani moom moo doon yar dooñu bàyyi moo doon leen jàngal moom moom saqiix la ci ma ab membre ak membre bi fi te bokkuñ kat benn bàyyi bokkuñ benn ndey waaye ñoo bokk waaye ci saay bokk bokk déedéet waaye ñoo ko bokk nag ci baat dëgg la ilaykum wa alaykum yahudu assalaam ilaykum si yéen la jëm si wa aleykum ci yéen yaw leen asalaam salaam buy dikk ceen la bàyyi ko deltaab ceen léegi nag faqat tasaraftu tedd naa maanaam kontaanee naa bi risaala tey nii ñaari lettre yi jot naa ñaari lettre ci seen lettre yi arab yoo ne bi maanaam am naa fierté ngeen ko tuddem kontaan naa ci am naa kontaan te ci sa nangam ci wala comme yéena moom axam bi cant fii uulaa ci uulaa wal aaxir yaa moom ñaari cant ndax cant uulaa ak cant aaxir te kat cant uulaa turu uulaa ba xaraf yi ñu koy bindee boo ko def cant aaxira xaraf yi ñu koy bindee te yam yaa moom yaar yëpp tur wale ca uulaa yow rek ko moom tur wi ci aaxira
yow rek ko moom boo ko xokkee dégg nga rek moo tax xam nga lii duñ ko wax ci duñ ko wax lii duñ ko wax ci kii bi voilà buñ ko waxee ñu seet ba xam baaw ba ma dugal ci dégg nga de moo tax gis nga xàmme tur wi ak garaat yi day tax ndax ay tur garaat lañ kon nag walakum alhamdu fil ula wal axirati cey yéen may ne leen hamdu ga ca njëkk ga ak ca mujj ga ama xabar walit naka waxa xabaaru suñ baay ba léegi faqad ya is naa xaw nañoo jaaxle min xayaat yi ci dundam tamaman complètement xaw nañ ci jaaxle booba seen baay bu feebaroon bu bàyyi ñes booba xam naa benn wàlli la daal waajur wa daal feebaram ba xaw nañ ci xaddi wala découragé dégg nga war a daa yal na delloo laahu yàlla ina jum yal na ko raddaho allahu ilana yal na ko yàlla del si ñun woo continué kon naa uridu dina ma nag an ab nii ma tabax xale yi ci moom maanaam place maa ngi doon xalaat nag waajur yi bu bëgg a bàmmeel bu bàyyi ko bu ëllëgee mu utal ko place ima benn fi daar yi ci këram aw fil masjid yi wala ci jàkka lii laa doon xalaat bu paree fan laa ko fa war a defal xabru waata ini ba naka man sax xultu wax naa ab yaatan ay woy bi tulkal munasabati ci boobee nga xamante ni mooy xew-xew wéy naa ci ay woy walhamdulilah maa ngi sant laa moom sant xaalaa ci siyaada ci yokk bi am ndaxte lii nii waxin nii ma lay wax jële naa ci ay yokkut ndaxte kenn ñaari bàmmeel fu ma ko wutal bàmmeel ci fël laa ko wutal wala bàmmeel wala wutal bàmmeel fii kenn mbaa yaa ngi may déglu maxtaar yokk yoo xam ndax tey waajur wi damaa jaaxle fan laa koy defal ci këram wala ci jàkk gi ba léegi nag way naa ci sax waaye nag ñu ngi sant yàlla ci yokk bi fa ina loolu min fadlihi mi ngi bàyyi ko ci mbaaxu yàlla sarfan ci ni mooy supporté ni yàlla doxalee mbir yi di ko saase wu ausali maa ngi ne yu ala cheikh ñoom nag bu ñu ne cheikh rek maa ngi nuyu cheikh ndax rabbaani boobu moom misiri nekkoon moo doon jàngal dañuy bàyyi ñoom xablaay rabbaani doom moo jël place bu gënal rabbaani ak xablaay rabbaani cey bàyyi gis moo fort xam nga rabbaani yi dëgg-dëgg xam nga lu taalib ba rabbaani yi xay rahmati rabbaani yi dëgg yàlla xam nga mooy xilaaf bi de bu taxawalee këri naan ma ngay jàngal ay doom am na ku war a jàngal doom ku du moom kooko rabbaani kon nag gis nga mbir bàyyi yëpp dafa nekk kon nag wa usalimu ala cheikh wala ali muridina ak ñi nga xam ne mooy njabootu taalibe yi ama adamu istidaadu cheikh naka nag ñàkkaa préparé cheikh abdullah cheikh abdullah li tax waajut fa saalikal loolu almunasibu mooy nam baaxee loolu na baaxee ñàkkaa waaj ñëw ga loolu ñàkkaa waaj mooy munasib bu ñu ne munasib mooy la nga xam ne mooy la baax te moom léegi li annahu ndax moom mustaidun dafay waaj léegi li hadiyatin ci hadiya lay waajal
kon nag ku bëgg a dem fomm ndax am na lay toppatoo loolu toppatoo loola de moo gën nga demee loxoy neen kon ñàkkaa ñëw gi mooy munasib waqat ataawu dikkal na ko nag Mouhamad Amin moom ku wax Mouhamad Amin dikkal na ko bi baraawatin ab leetar mina Cheikh jële ko Cheikh Ibrahim Mouhamad Amin jël na benn leetar indil ko ne ko bàyyi moo la bind leetar bi kon ñàkkaa dem nga su leetar bàyyi di koon fekk mu dem di jot leetar bi te ñoom leetar bàyyi moo leen dàqal sax dégg nga maam doo deeati leetar bàyyi moo ko dàqal naa wa kullu haasa lépp ci ni nag sëratoo wax naa ko mu leer li saayiri ñi nga xam ne ñoo doon siyaar si leeralal naa ko falaa yéen baax kon jaadu an ye sarana siyaar si maa dum naa fekk sax nañ faasal xidmati feeg ñi ngi ci liggéey bii kon nag jaaduwul kenn ma ngay dem siyaare ji kenn nañ liggéey jamono yi liggéeyal bàyyi ñoom bu ñu nekk ci jamono yi de toppatoo lu ñu indi hadiya kenn wartu dem fenn lu may ñu toppatoo liggéey bi faatal xidmati nakk nag kon nag ahadan kenn wartu def xidmati ahadan illa bi amri Cheikh xanaa bàyyi digal ne xanaa kenn warta dem fenn loo lii la ñu wax ne kenn warta dem fenn xanaa bàyyi wax ndigal fa in amara bu bàyyi joxe digal fa ima benn añ nañ maa ñu daje ba ñu dajale bàyyi na amri bi benn ñu boole ci ñaar yi fi mooy lan liggéeyal bàyyi bi ak dem nag lam ñu sant ñu def ko ñuy boole ci ñaar yi ci boole ko aw na trop wala ñu bàyyi asaabeqa bu njëkk wala ba bu nekkee ci liggéey am liggéey am ndigal lu dikki bees benn ñu boolante ko wala ñu bàyyi bu njëkk ba def ci bees war naa fa def asaare bu ñaar bi loolu waasa lii foomu alxaq ba yàqu wana nu ñun àlluwoo njabootu bàyyi de ñun du njabootu suñu bàyyi de ñun njabootu bàyyi de kon nag njabootu nit lay naar ñoo nangu seen njaboot wu ausali maa ngay nuyu xaala am nay ahmida ci doomi ahmida wal ak Muhammad fil ak Muhammad ak kaa xam ne mooy mbokk doomi mbokk Muhammad fal yur si lii na ma yónn nag jaaban tontu biasra waxtu lu gën a wax gaaw ci heure yi na ma maan kon na ma yónn tontu xaal yum kinu ndax dana jàppandi an yesoora mu siyaar si ñu aw wala saxalam yusma may loolu ñu ko wax toxtu yi wasaata heure bi loolu laa bëgg a xam ndax dana jàppandi mu ñëw seet si ñu wala sax taan maye ko alati nga xam ne xenda Mouhamad Saïd ma nga xamante ma nekk Mouhamad Saïd su ko defee tursil na yéen lii ñel ma Mouhamad Makhtar na ma ko yell wax saara kalati lii Ahmad Baddi yaakaar na ma nekk si Ahmad Baddi waqat qultu wax naa xaasal baytay nii lil ixwaan nag misri yi maa ngi leen di yónnee ñaari wuy yoo xam ne nag mbokk yi laa bëgg yëg mu ni man yuridi cheikh wala boog muridu cheikh laa taxsus siwaaxu fa qurbu cheikh aqrabu lil muridi wa in saxatta bi danga wa in saxatta qurban min xawaaxu fa qul fi xaqihi hal min masidi muridu cheikh yow mi nga xam ne yaay muridu cheikh Ibrahim soo waxuma muridu misri ñoom nanguñu nekk muridu kenn muridu cheikh rek lay wax ndaxte boo ne cheikh un mooy cheikh deux rek moo tax ñu wax ba au lieu ñu wax ñu muridu cheikh la
koo xam ne mu cheikh laay taxtu bu mu jul saakur moom kur cheikh bu ca jub ndox ñu ne ko waaw lu tax mu ne fa qurbu cheikh jege cheikh aqrab moo gën a jege lil murid ndaxte cheikh moo gën a jege murid bi keneen ku murid ku moom ndaxte boo ne aqrabu min hablil warid léegi nag xam nga ni ñu wax ne moo gën a jege bu mu ngi takk sa xol bi déedéet hablul warid laahu la ko gën a jege ndaxte warid mooy xel moom mooy buum nga xam ne ci la mooy xamoon nit ñi dañu fa ne warid mooy rooteekaay xanaa sama xol bi dafa sama xalaat dafa rotaan mooy xel mooy roote xel mooy dem ak a dikk léegi nag kii moom nag fa qurbu cheikh aqrabu lil murid ndaxte lu tax xam nga dëgg ayaa saa'ili anni yow mi may laaj isa kuntu la tadri li ta'lamu ma sirri wa ruhi wa ma jismi fa qalbi abdullahi fal jismu sayquhu wa ruhi sayqu fi sirri wal jahri xam nga loolu nit si wax la yow mi may laaj bu fekkee da ngaa dégg da ngay dégg te xamuloo pour nga xam lan mooy sama siroog sama nangam ba mu jeex fa qalbi sama xol bi daal mooy abdullahi boo dégg abdullahi xol ba sama xol ba mooy Abdoulaye fal gis mu say koo nag sëriñ bi nag sëriñam mooy ndax seex ma lay kële gidde waaw xol bi boo bëggee koo gidde fa roox ye sayq nag sama roogi nag mooy sama sëriñam sëriñ bi rooxu c'est kon moom moo leen moom ñëpp tey gis moom beeg rooxu beeg yëpp kon moo boole moom lépp fa xal bi Abdoulaye moo jël kon xalbam la gis mu mooy sayq bi fa roox ye sayqu fi sirri wal jahri boo demee ci biit benn sëriñ la am boo demee ci biit benn sëriñ la am bii Cheikh Ibrahima mi nag soo ko jigee moo la gën a jige ki nga xam ne moo sës rëkk la wax teeri sës rëkk ña tudd ma rëkk moom nag kooku mooy Cheikh Ibrahima ngal la waay fexeel sës ci de boo ci sës foofu mu gën a maa ngi laay biir nag wooyin saxaata boo janoo xurban jigee min xaaw boo fekkee ne yënga mbëggeelu bàyyi boo xam ne mbëggeel gi daf laa jigéel ngay ni nga bëggee bàyyi waxuma ni ko ni ñu bëggee ci bakkan xam nga bëggee bakkan moo ñu indi problème ndax bakkan moom boo ci bëggee daf lay pousse def ñu bànneex waaw borom kaala ga borom tiraanga ja borom nangam baax na waaye nag borom xaqiqa ba daal moom boo ko jotee jot tiraanga yi dégg nga de kon nag boo seetee boo xamee jëno ko bu fekkee ne yëng ne bànneexu bàyyi baa ngi lay dugg foqul waxal fi xàqi càqam ne ko bàyyi xaalil ma si ndax man nga maa seppali ndax seppali am na fi yokkal ma seppali waaw yokkal walin bi tuuti rek walin bi ndax mën ngaa yokkal walin bi xam nga fii mooy walin boo xam loo gën a escalé walin bi neex day gën a neexi xixi de te du la sàppi nag neexinu boo gisee neexin yëpp day sàppi liñ jaare ci bakkan la woo ndaxte bakkan moom lu ko neex tey mu ne bëgguma bi kii nag bët bu set la neexoon da ngay gis lu ci la ci gën a neexaat moo tax mbëggeel gu dul yàlla day yàqu mbëggeel ak yàlla rek ngay am mu baax mbëggeel gu dul yàlla dana yàqu kon nag ngay moo tax fexeel nga la waay li ma lay man fexeel ba mos mbëggeelu bàyyi soo ko mosee nga dégg nam neexee nga ne ko waaw dolli bàgg ci nga xamante ni mooy misiri léegi nag mooy lettre bu nga xam ne tey moo fi dikk wasalaam ala ajarin Muhammad misiri dama xaw a yàkkamtoon tuuti nag ma doon waxtaane mbokk taalibe bi ndaxte lii ci mbiru mbokk taalibe yi ñu taxaw foofu ñu def beneen bi kon nag bi ci dem ba tey misiri dafay waxtaan taalibe yi ñu xam fi ñu war a jaar mi ngi ci paas bi nga xam ne mooy paasu 17 bi alhamdulilah Seydi Abdoulaye Rabbani gis nga de Abdoulaye Rabbani xanaa am na Rabbani dëgg moo doon li wax sama siixandoo sama doom kii Rabbani boo demee ci misiri yi fu misiri day dóor wuy wi
muy dóor woyu ci kanam su ko defee nag ci diwaan bi ndaxte kii day xool fii kii xool ma ndeyjoor ma xool càmmoñ kii dóor fii ne ko nii nu mu demee nu dóoraat demee mu ne ko nangam mu ne ko góos nu mu demee mu ne ko nangam su ko defee rek ñu xam li jigéen ñoom ñaar nii lañ nekkee bilaay ñii mun nga wax li bëgg wax li kon nag rabbani ilaykum wa alaykum yaudu assalaam walam yarbut walam yetra kon walam yetra la naa taa marbut walam yetra la naa ilaa ma yusrukum lu mooy lu leen kontaan loo waya daal fii de dara xewut fi mooy tara fii de dara xewut fi loo ma leen di bigloo ak leen di gërëm loo wala alhamdu laahu moom alhamdu wa sayyidatu Maryam atana ñëwal nañu wal waalidatu ak yaay sunu yaay ba mooy kan Asiyatu ñoom ñaar dikk nañu atay naaha indi nañ leen woon nañu ñun allazina mooy ñoo nga xam ne maanaam man maa yàq ne man a naaha ñoo ko ayee minal idiyaan dikk bëggoon naa ñëw ñun ñoo ne ko bul dem shafaqata ndax yërëm rek xalaa badaniha bi maana dafa xaw a ngax dafa xaw a butaaye xam nga magum naar fekk mu nga réyoon bu màggatee dañuy dem ba léegi diisaay yaramam laa ko yërëm moo tax mu ne day dem ma ne ko toogal wa xayri sarika ak lu loolu wa fi xaasiri nekk nañ sama xalaat an usaafira dafa dugaloon benn kii waaye bokkul nekk nañ sama xalaat an usaafira ma tukki man ilaa Amustil benn place la dëkk la ci Mauritanie li talabin pour am lu ma fa toppatee loolu laa xalaat pour ma def Amustil wa fi baadil ahbaabi ak ci yenn ci soppi ya xunaaka foofu yi nekk foofu ci laa dem fan laa kañ laay dem fi aaxir sëriñ jaar yi ci mujj weer wi ma nekk rubama yastaxriqu mën naa paase nag naxwa usbuin mën naa faa tukki ba def xewen ama xabaru jaamee nag xabaaru jumaa ja dañ bëggoon tabax jumaa boobu fa xadis tari naa jënd loxo ñeen ko fee indara minal ciment ci ciment jënd nañ dara ci ciment woto nañ ni ak ñaari tonnes nga lii ñaari tonnes miladi waaw léegi lii minin lii ak waxi lii su fekkee ne yow lii oustaz gi mën na ko dégg foog nga xam nga ñaari tonnes ciment daal ciment du arab tonne ni ñaari tonnes miladi ci weñ ci ay weñ maanaam ñaari tonnes yi weñ lox lii te amal yi pour bëgg a tàmbali liggéey jumaa ji bi sarasina alfan ci maanaam fanweeri junni nag lañ ko jëndee nag tasaluf taxaal lépp naa ko kan maa ngi ko jotee min Moulay Ahmad ci laa ko lebee nag dama ko jël naa ko jëlee ko ci Moulay Ahmad wakkaan nekk na kon nag fala sikra annahu ne moom maanaam jarul ma koy wax baanaam annahu sawfa yati amul nag wakkaana loolu wax de loolu de wakkaana de bu ñu wax wakkaana fala zikra waaw illa annahu ne moom sawfa yati wama nag da nga xar da nga waa nag xar lu ci dégg noonu wamaa woo
wa baadul rafaqaa yi dëgg moom nag ma ngay ñëw wa maa ànd moom xaw ma xarun wala xaddun am na lu mu àndat ak ñenn ci yaa xamante ni ñooy àndoo yi bu ëllëgee ñu ngi yow waxul toox naa loxo ñel ko yéen baaxi jaadu na anta soora naa nga seer sa anta yow wax naa ne yow na war ngaa ñëw xataa nu assisté bañ fondement boo ñëwee yow la ñu ne pour teg fondement bi premier pierre bi su ko defee boo dikkee fekk ñu teg premier pierre wootar jo nga dellu woo fil awdati a nga de xam ci ilaay ci soo demee nag ba bañ teg premier pierre bi nga mën a dil saat ñun lu tax lil amali pour liggéey haqiqatan taati mu nga indee bi ma siita lu la neex nag boo ñëw nag loo la neex mën ko indi bi man saa wala ku la neex loo mën a indi ak ko mën a ànd mën a neexee nga ànd moo dikk woo sara ana commencé nañ tàmbali lañ famali birig ci gëm liggéey birig commencé na liggéey birig yi dégg nga léegi nag mun su ayaamin diiru ay fan wantur xool nag lal am ci mbir mi min ki lu wëcce nag mbir mi ma la wax na seet ko noo ko mën a seetee fooy ra ayta boo gisee an ta amuroo nga sant ko bi iyaan soo gisee ne da nga koy sant nga ñëw aw bi tarki wala nga ne ko toogal awi sukkoot xam wala nga nëpp rek di ko seetaan yaay xool nag demal nga ñëw gi wala nga ne ko toogal wala nga nëpp fokkul saalika amruhu mbiram bi yeddi ngi sa loxo woyin taaxara bu yéexee safaru cheikh ila sil xeera boo bàyyi dafay waaj mu ne ko nag bàyyi bu fekkee ne tukki bi yéex na ba ci weeru diggi waa lim xam al yawma tey alis nga xamante sa yusaafir leen tukki fii ci moom laa ilaaha dina naari booba ñi nekk fii ñoo leen di wax ne bàyyi dina tukki de ñaan naari booba ñun dañuy dikk daje seeg moom fii gunge ko kii soo fekkee ne xam nga ne cheikh day tukki nga xam nag bés booy tukki faarsil lii bi saalika yónne ma ne bàyyi dina ñëw in wajata boo amee istidaal di nga boo amee waaja alwadaa yi li nga xam ne mooy li wadaa yi kon pour li wadaa yi pour tàggu subaay pour ñu mën a tàggu kon nag fasa af xan dana rek insha allahu sob yàlla loolu bu ko amee dinaa ñëw kon nag maa ngi koy def man xaalal alal axsi ci jàppoo wal habibati alal uxti la xaalal uxti ca mbokk wal habibati Mariam wala wali Seydi waxalu Seydi ak nga xam ne mooy ali bi nga xam ne mooy Seydi wasalaam Muhammad Misri asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. kon tey lettre bi yëpp ci mbokk yi la jëm pour seen itti